sama kër moom dafa mel ni nekkatuma fi kilifa wala may joxe sama dépense da ngay seet lii rek man nekk kilifa kër gi nga leen votal leen Madické Niang ñoom ñëpp ku ci nekk lànk bañ ba tëdd ci suuf lii dëgg la Ndoumbé moom ba ma ko waxee votalal Madické Niang la ma ci tegal mooy Macky Sall laay votal parce que moom moo yëg jigéen ñi ma jóge fa dem ci Malick ne ko yow comme que yaay sama taaw dama bëgg nga ñëw ñu jàppale Madické Niang moom it mu lànk dama man jeune la te ñun jeunes yi ñoo war a changer système bi ak Sonko Malick nee na Sonko lay jàppale am Malick daf may jaay ne léegi grand la xaali moom sama xarit benn bakkan bu xaalewu ma ko moom élection bu mu commencé la commencé fu mu toog ay waxu mandarine ak orange lay wax ay limon yi kenn xamul nee na moom Idriss Seck lay voté mais yàlla baax man moom mag ma dikke ba géej gi fer. père Suluxu bégee. waaye booy séeréer namu naa la naka liggéey bi waa fiston yow koo voté sax. waaye Issa Sall laa voté père ñun dañoo bëri jàmm. Mbépé bul ma xool demal xool kat noppam yu gudd yi maan ma Issa Sall. dafa am xew-xew bu rëy bu am démb dama dem Gossas toj ko nga defe ni fa la yem ma dem Fatick